قدره وكل أمس نور وأسرار ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه حق وأفكار فلا تقيس من حب الله بالفضلاء إن الكواكب يضي هذا النمار. donc ñu ngi gërëm sëñ bu baax a baax sa ndongo Thiam ñu ngi koy gërëm bu baax ci xasida bi nekk raaya donc ñu ko ci jaajëfal bu baax a baax xam ngeen démb am na lu xew foofu ci Touba loo xam ni il faut que ñu ñëw waxtaanaat ci ak doomu aadama yi dégg ngeen leen ñoom ñëpp ñu ngi bàqu parce que nag danañ bàqu parce que seen yéene au fait lañ yéene woon nekkul woon dem julli ji juma parce que ku julli juma yóbbu wax naa leen ko démb boo jullee ba nuppi da ngay def la yàlla wax parce que yàlla moo wax ne innamal amalu bi niyaati wa innama li kulli imri in ma nawa kenn ku ne jëf ju ne innamal amalu jëf ju ne bi niyaati ci yéene ya yéene bu nekk ak jëf dañ lay fay Ousmane Sonko yéeneem nekkul woon dem julli juma parce que mosu koo def yéeneem nekkul woon aussi dem ci sëñ Mountakha parce que yeggu fa yéeneem moo nekkoon ñëw désacraliser la ville sainte de Touba ma leen doon wax depuis lors j'avais averti parce que c'est pas pour rien ma jël ñaari émission jagle leen ko li nga xamante moom mooy les frères musulmans ak fi nga xamante fa lañ jóge ak fi nga xam moom seen système la ak li nga xamante moom mooy seen hërëf mooy seen bëgg-bëgg Sénégal gi yëpp war a xam ni Sénégal gi yëpp war a xam ni li tax au fait ñu dem démb Touba jëf fa jëf jiñ fa jëf pourtant am na benn moment boo xam ne Ousmane Sonko génn Touba jëm Mbàkke mais ña doon jëf liñ doon ko ne def ñi ngi ko ne def lañ doon def donc loolu mel ni benn mission la boo xam ne ña doon def loolu dañ leen ko sant au fait mission moo nekkoon lan mooy dugg biir Touba Mbàkke saccager biir Touba Mbàkke c'était une mission parce que bu fekkee ni mobilisation rek mu leen indi woon ak saboté mais ka ngeen àndaloon muy nitu fitna gi seytaane gi génn ba dem mais ànd na nag moom ngeen dem mais moom dem na mais ñu ngi continuer jàmmaloo takk der yi ba taal Auchan ba taal Auchan sax seen champ la taal station Total dugga sànni ay cocktail Molotov ci biir Sonatel bi taal ko donc loolu au fait c'est-à-dire que dafay xaw a lënt tuuti ci xelu nit ñi pour nga expliquer ko mais pour ci yàgg di ma déglu yàgg di suivre live yi ne woon naa leen ne objectif Pastef c'est-à-dire c'est clair maanaam dafa leer naa ñu ko midi objectif Pastef moo nekk déjà désacraliser les institutions de ce pays bi jiitu ñaareel bi mooy désacraliser les foyers religieux wallahi azim ñaareel bi ñetteel bi nag maintenant ñetteel bi ñoom ñu ngi ciy ñëw te yàggatul te ñu naa leen ko bërki démb mooy la Ousmane Sonko wax ni bakkanam ak sans bakkan léegi ma bëgg faram fàcce parce que loolu moom fu laa fayda borom état mi ngi fi mais quand on dit que trop c'est trop lu ëpp tuuru mooy que Ousmane Sonko sachant en amont ba muy jógee Dakar xam na ni meeting bi mu jëm dañ ko tere loolu lu am solo la mu ne par force damay def meeting kon ba muy jógee Touba dem yéene fitna moo ko yëkkati maanaam du julli àjjuma moo ko yëkkati yëkkati Ousmane Sonko yéene taal fitna biir Touba la mu ñëw demul ci sëñ bi mu ñëw dem directement ci jumaa Touba bi julli génn créé fa ay mbir yoo xam ni nit mësu koo xam ci biir Touba ak ci li wër Touba parce que nag Mbàkke gi ngeen doon def la ngeen doon def bu leen neexee ngeen def ko fa mais li am solo mooy ku yàgg Touba xam Touba di nga xam ni la sëñ bi aaye Touba
ku bëgg def dem naan say jorox wala tux ba màndi wala naan say jorox wala def la neex da ngay génn bu Touba yépp dem ba Mbàkke la nga bëgg def nga def ko fa mais Touba bi nga xam ne sëñ bi da koo sanc ñàkk ko wax fa lam fa bëgg aaye fa lam fay aaye muy Touba muy Ndindi muy Njenne muy Lagan muy Daaru Marnaan muy foo mën a dem ci dëkk yi nga xam ne sëñ bi da koo sanc mayu fa doomu aadama mu fay def la Ousmane Sonko doon def démb biir Touba billaahi wallaahi mais malheureusement nit ñi gis nañ ko presse bi gis na ko société civile gis nañ ko alors ñi nga xam ne dañuy influencer gis nañ ko l'opinion nationale gis na ko l'opinion internationale gis na ko ne taal nañu seen champ ña fa doon liggéey tey jii ña nga chômage borom seen champ bi tey ñàkk na ay alalam taal nañ ko taal ba ña fa doon liggéey dem nañ chômage bés di ki tey ña investiroon seen xaalis ñàkk nañu loolu rek à la place nga gis li nga xamante ni mooy yéene bi nga xam ne ñoom dañ koo am nekk di ko doxal et pourquoi ma wax loolu une semaine après inauguration université Cheikh Ahmadou Bamba mu nekk loo xam ni ci wàllu waxuma sax ci mouridisme tëb naa mouridisme mais ci l'islam dans la sous-région mais jéego bu am solo la boo xam ni Touba da ci fëkk yóbbaale Sénégal ci jéego bu am solo bu jëm ci wàllu tasaare xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamu islam mais particulièrement xam-xamu tasawuf une semaine après ñu gis ni Ousmane Sonko ñëw nga Touba sa yéene bi waroon njëkk ci koo xam nee nga patriote nga nee nga jullit nga xam-xam dalaa yitteel xam-xam dalaa amal solo nga ne yoll dem ca université ba dem xool bërëb bi xiirtal ndaw yi ñu dem jàngi xam-xam fa la bàyyi université bi amulu ko importance pire seen groupe WhatsApp yi da ngay toog nga déglu wax ji ñuy wax nga xam ne ñii pareeguñu c'est-à-dire Touba maa ngi ci ñëw léegi c'est-à-dire maa ngi ci ñëw léegi nii pour expliquer leen li nga xamante moom moo nekk di fi am pour ngeen mën a comprendre da ngeen di déglu. suñ mu ne sax université buñ doon immigré barke dem mooy na buñ mu ne sax nañ dajee ndayam. dégg nga ak rek booyal leen rek. dégg nga dajji leen fépp. dégg nga dajje. kon ñii du Mbàkke c'est-à-dire c'est pas Mbàkke qui les intéressé c'est Mbàkke intéressé mu leen li tax démb ñu taxaw buntu Touba jàmmaarloog alkaata yi leneen moo taxoon te bokk na dala tax sax sëñ bi jëloon sécurité bi yëpp jébbal ko état parce que li doon ñëw l'état avait tous les renseignements Touba au fait obstacle la ci li nga xamante ni moom mooy ñii wër Ousmane Sonko ànd ak moom et je l'ai dit je le redis Pastef ñi ngi ko créé biir université Dakar ñi ko créé weesuwuñ les frères musulmans ñoom lañ génn ñu wax ñan ñoo ko créé te daal dama bëgg Pastef génn ñu ne 50 yi daje woon biir université Dakar créé Pastef ñan la au fait ça dit c'est qui ni ko Ousmane Sonko bind ça dit que ni dañ bind rek ne 50 personnes ñoo ko créé biir université Dakar dama bëgg ñoom ñu génn ñu wax sénégalais yi ana 50 yi créé Pastef ñan lañu ils sont qui ils doivent être connus du ñoom du ñoom Birame Souleye ancien politicien la du ñi nga gis ni pas yooyu magu Pastef du ñooñu ça c'est la gauche c'est pas eux mais 50 yi créé Pastef biir université de Dakar nañ génn ñu wax ñan la ce sont les frères musulmans génn maintenant nag jël seen taqiya muuroo ko maanaam
duñu wane seen bopp ca lañ doon mais ca la masse bu ëpp diri jëme fa ca loolu lañuy sukkandiku ci loolu dañuy am seen wet ñoo xam ni fépp lañuy bokk dañ am ñu bokk Touba nañ am ñu bokk Tiwaawan nañ am ñu bokk Medina Baye dañ am ñu bokk nangam fenn foo lañ jëm jëli fa indi teg ko ci wetu ki ñu jël maanaam am yaakaar ci moom ne war na mën a yor mbir yi ñu teg ko ci wetam maintenant lan moo tax démb mais Mbàkke taal ñu fa dara pourtant c'est le préfet préfecture mi ngi foofu préfecture bi mi ngi foofu lan moo tax taal ñu biir Mbàkke dara dugg biir Touba di taal pourquoi c'est-à-dire pour lan c'est-à-dire que ni pourquoi taal ñu biir Mbàkke dara dugg biir Touba di taal parce que l'objectif était très clair désacraliser la ville sainte désacraliser la ville sainte ginnaaw ba tax Ousmane Sonko tax na mu di bëri ñàkk jom ñàkk fulla ñàkk fayda maintenant ndigal moom man gis naa ni murit yu bëri jël lañ ndigal sànni fële déglootuñ sëñ Muntaxa déglootuñ dara yow balaa ngay jóg ànd ak Ousmane Sonko ci taxaw di xeexal parce que dañ koo tooñ doo jóg xeexal sa baay wala nga xeexal sa maam miñ saaga ñëpp di ko dégg doo jóg nga xeexal sa baay wala sa maam bi nga xamante ni taxawal na lislaam taxaw boo xamante ni ki ngay xeexal nii baayam mënu koo taxaw mais nekku leen ci loolu yéen a ngi topp seen bànneexu bakkan ba tax nag tey état ñu bëre ngi wax état bi dafa war a jóg état bi dafa war a wax état bi pourtant état bu jógee ci lii rek musiba maanaam état bu jógee ci lii rek lu bëri lu état doon daw nit ñi dañ xam ne lii moo tax état doon daw mais duma soleegum ci wax ji damay dugal cheikh bi incha allahu taala moom bu expliquer lu bëree bëri après di ngeen mën a comprendre incha allah di ngeen mën a comprendre. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. góor gi Mbaye ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Moustapha Samb Mbaye ñu ngi ziar. kay jaxate suñu baay jaxate. xam naa ne yaa ngi en direct. waaw. mu mel dañu dugal tey ci live bi pour nga waxtaan ak sénégalais yi particulièrement jullit ñi même chrétiens yi. waa Touba waa Tiwaawan waa Medina Baye ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu ñu waxtaan ak ñoom ba mu leer seen bopp ci li nga xamante ni démb moom moo xew ci dëkk bu tedd boobu di Touba. ok jësaakallahu xëyri gisaay yi. Serigne Ba Jaxate mi ngi lay ndokkeel te di la ñaanal di sàkku ci yow ñaan. amiin. di la ñaanal ci boole gi ñu boole ci jotaay bi. xëy na yéeni ñu aw yiw rek moo tax ak li yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ad diinu an nasiha dellu waxaat ni balixu anni walaw aaya kon loolu rek yi woow rek nga nu yéene xam naa moo tax nga wooñu ci waxtaan bi waaye yaa nu gën a xam li ñuy bëgg a wax borom xam-xam yi ñuy déglu it ñoo ñu ko gën a xam waaye dañoo toll ci jamono boo xam ni baa la alquran waxoon ni lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasmauna biha lu mu ca teg ulaika kal an'am bal hum adallu ñun àgg nañ ci jamono boo xam ni nit ñi seen xol mënatu la recevoir dëgg xàmmeetuñ dëgg ak neen alxaq wal baatil xàmmeetuñu ko nit ñi mënatuñoo gis dëgg ba ràññee ko nit ñi mënatuñoo dégg dëgg ba comprendre ko saa boo waxee dëgg ba yeggal sax
ñu am fuñ la féetale mbaa fuñ la farale duñ xool ni yow dëgg nga doon wax te Seydina Aliou karamallahu wajhahu da daan wax ni góor ñi bul xàmmee góor ñi ci lu dul benn façon ñu ne ko ci naka la ñuy xàmmee góor ñi mu ni fexee la xam dëgg rek boo xësee xam dëgg fu dëgg jógee ci rek nga xam ni lii dëgg la sëñ Ba li xew Tuubaa démb lu ne mettee ci xol bañ juddoo ba léegi mosuñu koo gis lu ko waral mooy depuis Senghor ba fii ñu toog di wax ak yow musu fee am du jamonoy Senghor ak Cheikh Abdoul Ahad du jamonoy Senghor ak kii Cheikh Modou Fadel waaye du jamonoy Abdou Diouf ak Cheikh Abdoul Ahad du jamonoy Abdoulahi Wade ak Cheikh Salim Mbacké radiyallahu taala anhum jamian ñu ñëw ba ci jamono bii ñu toll alxalifatul am li taifatul muridiyya Cheikh Muntaxa bi fi nekk nga xam ne ñooñu ma cité ñëpp am na seen ngërëm da leen a nanguloon ba mel ni ab jaam di nangule sangam moom ñu agsi ci ak ayam ñu ko waroon a nangal ñëpp lànkal ko noonu rek laa ko mën a firi ñu ko waroon a nangul ñëpp ko lànkal fayuñu ko bor ba de wallahi fayuñu ko bor ba de ndax lu tax saa bu ne bu yëkkatee kàddoom rek ñu teg ca wante ñu teg ca c'est-à-dire ñu teg ca walakkin te moom mësta dégg kàddu ku fi nekkal sëñ Tuubaa ba mu teg ca c'est-à-dire mësta dégg kàddu ku fi nekkal sëñ Tuubaa ba mu teg ca walakkin mësta dégg kàddu ku fi nekkal sëñ Tuubaa ba mu ni yax nii saminaa wa ataxnaa rek la daan wax Cheikh Ahmadou Bamba nee na ci xasidaam yaquudu qattiyal murid li xaadiril baaxil marid baaxil murid musaxsixan kulla marid ila siwal muallimi aw ila siwal muallimi nee na man sëñ Tuubaa sama mbind samay orientation samay digle day orienté murid bi mooy kan al muridu saadix ki dëggal nee na dana ko orienté ba yóbbu ko ci yàlla mi ko taxoon a jóg mun waaye gis nga sama mbind noonu muy orienté ku dëggal noonu lay li ñuy tuddee sëlbu noonu lay sippee noonu lay yàqalee noonu lay nasaxale koo xam ne nii dafa fetteerlu ci sama kanami ndigal képp ku fetteerlu ci sama kanami ndigal rek mu sax si xan kulla marit nee na yàlla dana la jël xalab la yàlla dana la sëlbu nee na bu la sëlboo ba fi bu lay sànni nag dalay sànni ci keneen koo xam ni ilaa siwal muallimi du man maa ko éduqué du man maa ko defar ku ma defar man sëñ Tuubaa ku yàlla yëlbu ba di la sànni foofa ba di la sànni du la sànni ci koo xam ni man maa ko orienté ndax man ku ma orienté ku ko topp texee ku ko topp mucc gis nga xew-xew bii xew démb wallahi bari na ñoo xam ne ni ak sëlbu lay doon ci ñoom am na ñoo xam ne xew-xew démb bi ab sëlbu lay doon ci ñoom sëñ Ba nag ma baal maa ngi lay wax loo xam ne lu kiimaane la maa ngi buñ man li ma gëm laax man buñ taaloon safara danaa ci dugal sama loxo ba mu sedd ni sëñ Tuubaa démb ajjumay démb fekku ko ci barabam boobu ajjumay démb fekku ko ci barab bi xam nga man en général ci jeneen jumaa sax laa daan jullee di fa def bayaan mais démb yàlla nattoo ma génn julli ajjuma jote ma far jullee ci jumaa ji bi ma ñëwee siyaar naa barabu sëriñ bi ba génn toog ci wet gi féete ndey jooram foofu laa jullee man boobu it xaw ma noonu sax xew-xew yi am na di dafa am yëguma ko woon li ma la ci jox preuve nag mooy dafa am koo xam ne dafa mas a ñëw jóge Ndakaaru jëm si Touba di siyaare si barabu Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu ñëwee njaarim am na wàlliwu fa nekkoon te borom xam-xam di ab sëriñ daara mu wàcc fa di ko siyaar bi mu ko siyaaree ba noppi ni ko damaa bëgg a jàll Touba siyaare Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko jërul dem romb na ma fii léegi jëm Poroxaan fuqaaw yi nag moom mën nañ koo déggee nu ne waaye li ma mën a waat man ku ma jox safara ma dugal ci sama loxo ba mu sedd ni sëñ Touba démb bi ñuy julli aljuma fekku ko ci barab bi xam nga lu ko waral
li ma wax alquran la suñ borom moo ni ya ayyuha allasina amanu la tarfa'u aswatukum fawqa sawti nabi al ulama warasatul anbiya al awliya warasatul anbiya suñ borom ni yéen ñi wax ni gëm ngeen yàlla bu fekkee ni seen ngëm gi dëgg la bu ngeen toogatee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen yëkkati seen kàddu waaw koo xam ne nii nag moo wuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mbooloo taxaw fa di yuuxoo ndax kooka dana ko fa xaar mbooloo taxaw fa di yuuxoo te Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy xalifaam tey nee na bi nga xamante ni bu julli see jumaa bu nuppee xale yu ndaw yi nga xam ne seen xel matul dañ koy topp di ko yuuxu di tàccu di gërëm ak a sant daa mujj nañ ni loolu nañ ko arrêté wala man ma julli ji feneen bàyyi julli si jumaa ji ndax warmaalu leen sëñ Touba ci loolu moom Cheikh Mountakha laa wax de mi fii sëñ Touba tey julli si na ñi di ko topp di tàccoo ko yuuxoo ngir mbég mu ne loolu na dakk wala bu ngeen ko mënul ma seeti jeneen jumaa ju may jullee ji wallahi ndax loolu ñàkk war ma sëñ Touba la ndax alquran moo ne yaa ayyuha llazina amanu laa tarfa'u aswaatukum fawqa sawti nabi suñ baa jaxate fawdaa bi am nañ ci wax balaa ëppi loxo dañoo désacraliser ñaar institution temporelle ak institution spirituelle yépp dañ leen a désacraliser benn amatu ci valeur waa loolu kañ la tàmbalee am léegi ba waa ji duggee ci politique te ba jaxate institution bi nga xam ni mooy institution temporelle moom moo nekk ci kaw institution spirituelle bi qaidatil am xam nga lu ko waral moom dong moo mën a indi équilibre ci kaw suuf institution temporelle man daanaa ko wax ci xale yi ni leen képp koo ci xam ne dangaa dajeeg borom takk der mu ne la jaaral droit bul weranteeg moom doonte moo la tooñ bu fekkee moo la tooñ boo fa jógee demal nga porter ko plainte mais bul def rébellion ci kanamam institution temporelle kenn du révéler ci kanamam institution temporelle war a tëdd jaay parce que boo ko defee li muy indi mooy fawda bu ñëwee lan moo cay teg fitna suñ borom nee na ci alquran al fitnatu asadu min al qatl fitna gën a garaaw ñu tër la rey xam nga kuñ tër rey moom sedd na day dem àjjana mbaa mu dem safara jeex na du teel miti mais fitna moo gën a miti loolu xayidatul am ni ma la ko mën a waxee mooy bu ñu xoolee xam nga bu laïcité la mais comme bu laïcité la it moom moo nu coiffé ñun ñu ne Sénégal ñëpp fi mu ne sharia lu mu la wax ni la moom nga sañ a denc ay soxna du ñeent waaw soo ko dépassé woon sharia du dal ci sa kaw te pourtant am na nitu yàlla boo xam ne xëy na diggam ak boromam yàlla may na ko mu am droit weesu ñeent mais bu ko defee loi bi du ko baal Cheikh Mamadou Bassir ñii nga xam ne mooy way juru kii fi nekk tey yàlla dafa dogal mu demoon ba nga xam ni koor dafa metti ci moom ba mujj mu ne man de xam naa ni sharia teggil na ma koor xam nga nit dana yegg foo xam ne sharia da koy teggil koor muy def muy joxe fit ya mu ne man de xam naa ni sharia teggil na ma koor waaye sëñu maa bañ a woor ngir bu ma ko defee li muy yàq moo ëpp li muy defar ndax bu boobaa dana am ñu ma ci roy te duñ xam lu tax lii mooy loi noo mën a toll ak ku la mën a jur ak koo mën a doon waruloo koo désacraliser waruloo koo dépasser lu toll ni fépp sara fi la loi yemloo fi nga war a yem ki la fi yemloo nag bu la tooñee demal nga porter plainte ko ci kanamu yoon mais bul fajal sa bopp wallaahi rébellion sharia daf koy tere moo tax l'islam di wax ne bu jullit ñëpp jaayante woon ak kenn am kenn ku révolté képp ba kenn dee ci yow mal xiyam bakkan boobu ci dee moo koy gàddu borom xam-xam yi jàng nañ ko xam nañ ko waaw lu tee ñu wax ko ngir yàlla wallaahi dëkk bi sun Cheikh Ahmadou Bamba daf koo sañci ngir mbir yi may bëgg a wax ñeenti mbir yii daa wax suñ borom ne ko waj al binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa ilmi sama dëkk bi na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la dëkku jëfe sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye dëkku laayante biir la lewet bu ko def mukk muy dëkk boo xam ni dëkkub defante la
léegi ñun mosuñoo xam defante depuis Senghor ba léegi ñu bëgg noo indil defante mu ne ko wacc al binaiya bina al ihtada wal takfi anni kayda kulli si'tida nañ ko def muy dëkk boo xam ni dëkk orientation lay doon dëkk boo xam ne day jàngale ak njub dëkk boo xam ne day jàngale maandu dëkk boo xam ne day jàngale respecter institution yi waaye rikk nag nag ma fegal képp koo xam ne dafa jóg ngir jalgati institution yi nag ma ko fegal looloo tax kii fi nekkal sëñ Touba tey barki démb mu jël benn bayit boo xam ne sëñ Touba ko bindoon di ko ñaan boroomam ca ësël mu ñëw dëggal ko ndax bul fàtte ni sëñ Touba daa waxoon suñu borom ni ko waj al udahban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi sama dëkk bi nag ma ko defal muy dëkk boo xam ni dëkku xam-xam-xam la waaye boo ko defee muy dëkku xam-xam ba noppi na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkku philosophe la mu ne ko waaye nag philosophe boo xam ne tafahum philosophe boo xam ne day ànd ak pratique waxuma philosophe théorie pratique gis nga philosophe pratique boobu moom la Cheikh Mountakha jëmmal bërki démb ca xasida ga bil Mustafa lii banaan quduusu madrasatan biha yasuulul xasa wal jaxlu wal kabadu yow suñ borom maa ngi lay ñaan bis ñëw nga wërsëgal ma benn école boo xam ni benn jaamia boo xam ni day doon jaamia boo xam ni nii lépp day sell la ca nekk lépp xam-xam ba lépp day sell ku ca génne doo xas sa mbokkum jullit doo ko yàqal ku ca génne doo nekk agresseur da nga denc ci réer doo doon ku soxor doo doon kuy sonalaate université boobu la Cheikh Mountakha jëmmal bërki démb université boobu moom la Cheikh Mountakha jëmmal bërki démb ay nit di bind di critiquer en tant que université boobu ñu ni amul njariñ ci kaw suuf pourtant de ba révélation bii am ci wàllu spirituel xam nga nee naa la ñaari révélation moo am mooy bu spirituel bi ak bu temporel bi ñu désacraliser leen gis nga bi am ci spirituel ñan ñoo ko fi indi asaatise yi jàngi woon ci réewi arab yi dem jàng fa benn révélation boo xam ni bokkut ak bi Sénégal xam ñu indil ñu ko transporter ko indil ñu bi ñu ñëwee ci seen rébellion boobu lañ doon defee seen daxwa ñoom ci daxwa rek lañ ñamoon wax ju vulgaire nga xam ni toujours agression verbale lay doon léegi nag bi ñu demee ba gis koo xam ni mën nañoo ànd ak moom boole agression verbale ak agression physique ñu boole seen bopp ànd parce que yéene suuxat ci réew mi bu fekkee ni téyewuñ seeni loxo ni leen arrêté ñaari agression yi moo fas yéene samp ci réew mi mooy verbal ak physique parce que ñi ne ñoom ñoo commencé woon verbal bi ci côté spirituel am ñu ñëw tàmbali agression verbal ci agression physique ci côté spirituel ñooñu nga xam ne nag léegi foofa lañ jàngee te am xalaat bu mel noonu seen xalaat mooy kilifteef waratu la am xam nga lii démb day ba kilifay am Tuuba ak li ko wër mosu fee am en tant que ñun nag ku mel ni ñun nga xam ne day wax te li muy wax yàlla rek tax nga xam ne moom farul fenn ci kenn ci lenn ku dul yàllaa ko yonentam ak Seexul Xadiim man li ma booleeg sëñ Tuuba wàllu spirituel la